kii moom it day laaj ne ndax dagan na ci góor muy létt kawarug boppam. waaw léttu bu fekkee ne aada la dagan na dañuy wax ne bu fekkee ne aada la dagan na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na létt kawaram ñetti létt ndax kawar gi dafa guddoon ba àgg ci magg yi. wax na ne bi muy dugg am soxna su doon nettali ne bi muy dugg Makka dafa létt kawar gi ñetti létt sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu nag day doon aada ci ñooñ waaye sunu béréb yii moom borom xam nga dañuy wax ne fépp foo xam ne létt du fa aada ak fisq lañ koy jàpp maanaam fii ñun góor yoru fi kawar gu jar létt ñi fi léttu it nag du nit ñu yiw ñu baax xam fii létt ñu baaxu te du ay góor xam baaxoo wu ñoo xam nit ku yiw ku góor kuy léttu yu mel noonu it day topp béréb moo tax dañuy wax ne yonent islam mas na ko def doytu xojjanee rek kon fu nekk góor mën na faa léttu am na foo xam ne góor gu fa léttu ab faasiq lañ koy jàppe mu la gën a jege ndax ñañ fa xam ñu koy def ay fusaq la wala ñu ko jege wala boo ko góor ñu nur nuru jigéen te loolu du lu am solo bi ci des it du aajo xëy na kawaram da guddoon ba léeg-léeg bu tolloo foo xam defar ko du yomb ndax ci tukki la nekkoon mu bañ muy salfaañoo tax mu léttu ko loolu aajo waaye nag yow moo xam ne ngir nga létt kawar gi ay pexe ngay def waaye yoroo ci kawar lu jar létt su boobaa nag léttu day doon loo xam ne nekkul lu gën ci jullit bu góor ci sunu gox yu mel nii ñi nga xam ne seen kawar day gudd yàlla bindee leen noona te foofa loola di fa aada góor di ko fi jigéen di ko def góor léttu fa duñ ko tare loolu mooy li ci borom xam-xam yi wax